góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi. dafa génn àdduna léegi laa coupé ak frère am ma nettali ne leen defoon naa fi vidéo ne dañu koo sànni korte Eva Séduction di Ndeye Awa Niang man maa ko defoon parce que Eva Séduction moo ma woo téléphone Eva Séduction moo ma wax lépp ba tey nii may waxe ak yéen maa ngi ay audio yi Eva Séduction man Adamo barki Serigne Babacar Sy mais comme que génn na àdduna dama leen di wax rek yu bëri sax jëru ko dañu koo sànni korte ba tànk yi solu ndox fees dell Eva Séduction di Ndeye Awa Niang ëmb ba 10 tëdd na ay jour hôpital di nelaw démb tey lay doog a ñàkk bakkanam ëmboon ba 10 doom ji mu ëmboon sax dafa génn àdduna dañ ko mujj génnee moom Eva Séduction am na nag ñu naan dafa canceroon dafa feebaroon dafa cancerul barki Serigne Babacar Sy wóor na alxuraanul karimi mësta cancer dañu koo sànni korte dañu koo liggéey ba mu génn àdduna musa wax lu bon musa def lu bon xam ngeen man Adamo ni ma mel ak Eva Séduction moo tax àdduna di ma woo billaahi wallaahi wa taalaahi lu ma leen wax ci Eva Séduction dëgg la moo ma woowal boppam moo ma yónnee ay audio sama xarit la du nu nëbboo dara ba man mii sax maa ko doon boole ku ko faj man barki Serigne Babacar Sy mais nag yàlla baax na famem nag nee na jéggal na nu ñëpp nee na maanaam nattu bi nga xam ne ni dal na leen nangu nan ko léegi laa coupé ak ñoom nee na nangu nan dogal bi ndax nee na ku nekk sa bis dina ñëw mais lan moo fi jaar lu ñaaw li ak xasa yi ngeen ko doon xas lu ne ngeen wax ko ci àdduna bi tey génn na àdduna sénégalais yi ñooy ñëw naan rip ay waay yàlla na ko yàlla yërëm pourtant ñooñu ñoo doon xas Eva Séduction ak di ko wax ay wax yu ñaaw man de tàllal naa sama loxo bi ne yàlla naa sëy ak sama yaay lépp lu ma leen wax ci Eva dëgg la Eva moo ma ko wax man muy téléphone wala muy audio moom Eva Séduction nii la kaa bi demee yàlla na ko yàlla xaare àjjana waaw dinañ ci ñëwaat. maanaam affaire bi metti man mu may touché torop parce que Eva man la njëkk a waxal Eva man la mujj a waxal Eva Séduction ba ni muy génnee àdduna daf ma envoyé ay vocal fu ngeen xoolee moom laa doon tëj micro bi doon déglu ak ki Serigne Babacar Sy xam nga sax mënuma ko teg ndax lu bari sax famille dan ma koo ñaan am na ñuy war naan Eva dafa feebaru de dara jotu ko dañu ko liggéey korte lan ko sànni man Eva Séduction maa ko doon boole koy faj barki Serigne Babacar Sy tànk yi solu ndox di bëtt di xeli mu ëmb ba am 7 mois tey lay doog a gaañu doom ji dee ci biir doom ji sax dañ ko mujj génnee xool dana ko sànni korte tànk yi di bënn di xelli di bënn di xelli man maa ngi ay audio évasion mën naa leen koo tegal directement maa ngi ay audio ay sëriñam moom ci boppam ba sëriñu ma ko boole sax mi moom ay sëriñu boppam maa ngi ñoom seeni audio ñuy wax nin leen def ak nan lañ ko defee ak ki Serigne Babacar Sy mais comme que génn na àdduna foog naa sax jërul teg billaahi jërul teg maa ngi lépp yéen xam ngeen ni ma mel ak Eva mii xam ngeen ni ma mel ak moom lépp lu ma leen wax ci dese bii tëdd leen ngeen nelaw fii man maa leen fi njëkk a annoncé ne Eva dañ ko liggéey mi ngi hôpital man maa leen ko njëkk a wax waaw lu ma leen wax ci Eva Séduction dëgg la man Eva man rek lay waxtaanal man lay wax léppam lépp lu ma leen wax ci moom dëgg la léegi laa coupé ak benn frère am
léegi laa coupé ak ñaari frère am léegi laa coupé ak ñoom man lan doon ñaan nee nan ma ñun xam nañ sa diggante ak Eva xam na ne tamit Eva yow la mujj a waxal te xam nañ ne Eva kàddu yi ngeen si xam nañ ko ndax man maa téye téléphone yi mais ñi ngi lay ñaan rek boo ci defee live nekki ah ñun ko lu waay def ñu xam ne li ndogal bi dal suñu kaw nangu nanu ko mais xam nga kay lu may bañ Eva daa feebaroon Eva daa cancer Eva feebar bi la amee woon man Adama maa leen koy wax amul benn feebar amul benn médecin buy génnee certificat médical ne feebar bii kat moom moo tëral Eva Solution lii moo ko rey déedéet dañu ko liggéey sànni kortu dañu ko liggéey sànni ko kortu baaxul am na num lay jàppee dalay jàpp ba ni ngay deewee ñi xam kortu dëgg-dëgg xam na ne Eva Solution kortu bu jàppee doomu aadama deegu bon la lay rey kortu baaxul de dafa bëri ay façon nag dafa bëri ay façon am na benn gel bu nekkoon bu xeesoon nii te nekkoon ci TikTok bi dëkkoon Milan te ngeen ko doon dugal fan yële damaa xamul nu mu tudd kooku loolu lañ ko def kooku la même chose te ki ko def Milan la dëkk kooku sax du Sénégalais ki ko def ñoom ñaari doon liggéey doo ci affaire oto lii lañ def Eva Solution rey nañ doomu jàmmoor ji yóbbu nañ doomu jàmmoor ji Eva li ma yor ci ay audio du jeex su ma duggee su ma diction ak moom su ma ko tegoon fii ngeen bàyyi àdduna mais xam nga lu may bañ après waaw message yi de moom ñëw na ay waay Adama waroon naa bañ a teg audio yi waroon naa bàyyi mu sedd comme que dugg na àjjuna xam nga man moom xam ngeen sama jikko lépp lu ma wax ak Eva Solution mi ngi fii sëriñ bu Eva mën a waxal mi ngi fii audio bu Eva wax ak sëriñ mi ngi fii lépp maa ko téye Eva Solution dafa mel ne deewam gii dafa jël lépp dénk ma ko ndax man audio yi ma mujj a yónnee barki démb la dat beeg yëpp a ngi ci audio yi ma mujj a yónnee man barki démb la leen Eva Solution Mame Ndiaye Savon moo ko liggéey loo bañ Adama waxal ko dëgg dama ne xaw ma kan la ci jaaykatu diw yi xaw ma ñan la seqal liggéey bi mais xam naa ñoom ñoo ko def jëf ji man duma naan Mame Ndiaye Savon moo liggéey nit loolu duma ko wax mukk parce que man xam naa maam mën na def yëpp mais nekkul ne borom xol bu bon maanaam iñaanul mën na def lu ne mais soxorul daal du def yëf yu soxor comprendre nga kon Mame Ndiaye Savon man taxul may wax nanu bàyyi di jël ay wax di ko cadré di ko jël ay wax di ko cadré di ko boole Mame Ndiaye Savon maa nekkoon moom groupe WhatsApp 5 ans man Mame Ndiaye Savon Fanta Mbuub Mama Vulgaire Adama Sankare Zal Mbay ak ñeneen fi leen génne kii Ndaya Bote groupe bi def na 5 ans man ma xam Mame Ndiaye Savon yéen a ngi koy doog a xam ma seq ak moom lu ne yaa ngi dégg xam ko bu baax groupe bi moo ma daan défendre bu nu waree génn moo may génnee bu nu ma génnee bu ñëwee day saaga nday waa groupe bi pour ma duggaat ci biir groupe bi kon ni ma ko xamee man xamee wu leen ko noonu déggoo li ma la wax problème mën naa am mën nañ di waxtaan ma koy classe mais du nit ko soxor ku bon koo xam ne day dem di liggéey nit maanaam di jël nit di ko liggéey pour mu faatu mu dee wala mu yàqu mën na doon ñeneen mën na doon keneen wala doon feneen mais Mame Ndiaye Savon moom waxuma ko waaw dama bëgg mu leer parce que di génn naan Adama nee na Mame Ndiaye Savon mënoo koo bàyyi soo ko yufu saytaane lay def yaa ngi naan mi ngi koy liggéey musuma wax loolu sama àdduna te loolu duma ko wax mukk góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle faiblesse sexuelle góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu da koy faj ba mu wér 100% naturel c'est à base de miel ak la muy àndal la amul benn effet secondaire waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle moo si gaaw góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire xool ko ba mu wér saytu ko soo ko génnee am date d'expiration góor kattan bii daal képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07 77 929 21 07 lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot moo xam Sénégal la moo xam bitim réew la ak góor kattan daal bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi